أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة مع السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله mbokki gannaaw bi ngi santaate borom bi subhanahu wa ta'ala jilliwaat ci yoronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñong leen di nuyu nuyoom l'islam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullah di am mbégte ak kontante delluwaat jàkkaarloog askan wi nga xam ne daaw ñoo ñu joxoon confiance dañu déglu ak seen suggestion yi seen proposition ak contribution yi ren baaxawaa ñu tey ñu ñëwaat setantal comme ni ngeen ko xamee slogan bi mooy vivre un mois autrement wer biñ nga xamé tay moy wéru ramadan ak ni ko l'islam bëggé ñun gis nañ 12 mois mom mo composé année bi 11 yeb borom subhanahu wa ta'ala neñu lek leen nal leen amul mushkila mu jël ben wer neñu wer bi nak ba daganal ci li nga xamné moy ramadan daf ko mu nekk farata sétantal jël slogan bi tam né vivre autrement li nga xamné mom moy wer bobu neneen lañ ko wara mëna dundé ci lolu tay comme niñ ko waxé won ren bëgg nañ innové sétantal bi dinañ jël ci li nga xamné moy spécialité yu nek ak yu wuté dinañ jël ci ñi nga xamné sen xam xam mo ngi aju alquran ñi mo ngi aju ci li nga xamné mom moy médecine ñi mo ngi aju ci li nga xamné mom moy mathématiques ñi mo ngi aju ci lenen ak lenen lepp li nga xamné jamono bi laaj ñok inshallah dinañ ci kep def suñu kemtulay katan ba indi ko mun jox li nga xamne moy nit ñi lepp li nga xamne deppoon ak li ñi bëgg suñu diine ci nonu tay ñu fasiyene bëgg waxtane ben tem bu am solo te moy ramadan ak li nga xamne lu ñu tuddé une bonne alimentation ramadan est une bonne alimentation légui lool ku ko wax nak automatiquement di nga xalaat lu bari di nga xalaat diététicien di nga xalaat pharmacien di nga xalaat docteur médecin di nga xalaat képp kuy yëngu ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu lekk ak naan ci loolu tey alhamdulillah ñu fas yéene dalal ki nga xam ne mooy suñu mbokk ci l'islam di suñu sœur di suñu soxna di suñu xarit di suñu wëlëre di suñu am di jàmm te mooy docteur Aminata Badiane di pharmacienne koo xam ne xam-xamam yëngu na lool li jëm ci wàllu garab li jëm ci wàllu médecine li jëm ci wàllu lépp li nga xam ne bëgg nañ ko fas yéene waxtaane tey kon incha allah balaa ñoo guddal ñoo ngi lay nuyu yow Aminata Badiane di la dalal ci émission sétantal di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah Imam Hamidou ñoo ngi lay jaajëfal di la nuyu di la sargal ci weeru màgg bi di sargal bépp auditrice ak téléspectatrice su émission bi di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci weer bi di dëggal li Imam Hamidou wax man pharmacienne la nekk ci fii ndax maa am fi benn pharmacie bu tudd pharmacie Arasa ñu ngi leen di dalal jàmm. Alhamdulilah rabbil alamin comme ni nga ko waxee woon docteur sans plus tarder docteur dañoo gis na tey weeru koor sénégalais ni ñu koy gàttandoo ñoom sénégalais dañoo gis na li ñuy gàttandoo weeru koor mooy lekk ak naan. Xoolal soo rombee tey Njaayee nii Jóobee nii sama mbokk séeréer yi wala foo romb tey vraiment da ngay gis ne tey li nga gëjoon gis sax ci wàllu lekk sax ñu ngi koy génnewaat di tegaat kon noo mun a jàng tey ni sénégalais yi gisee ramadan ak lekk. Dafay waroo ak philosophie ramadan laa njëkk a wax ndax li nga privé sa bopp ci plus de 12 heures de temps mënoo ko rattrapé ci 4 heures wala 5 heures de temps. Estomac wu nit ci objectif nit ni ñu ko defaree sax loolu yenul maana la preuve mais sénégalais bëtam mooy lekk benn bi nga xiifee loo romb jënd ñëw teg amaana boo dogee genwaale gi doo ko mën a jeexal te loolu gënul sax si wërgu yaram ngay forcé loo xamante ne jéem a dabaatal li nga manqué woon philosophie wu ramadan. Alhamdulilah léegi docteur su ma doon laaj benn question weeru koor ban type
aliment mo gën ci doomu adama ci walu lek wéru koor li gën ci lek day dépend ci moment wu koor gi nga nek parce que boy dogo dox li gëna gaaw li gën baax mo nga jël sucre rapide comme bëcëk bi yëpp privé won nga sa bop sucre privé sa bop lek ak nan de façon générale mais yaram li muy fonctionner carburant wu yaram sucre la donc lool sucre rapide day bax ci nit ki mo waxe sucre rapide tandarma ci la bok café bam sucre bi ngay sucre sa café wala sa mew yoyep ay sucre rapide lay do buñu waxe de façon globale nak li gën ci ramadan moy lek lu oyof parce que goudi lay do té digën ci goudi lek bi ngay lek ak nelaw bi day gatt waro ci lek lu 10 lo xamantene day sonal sa tube digestif ngir jema rattraper li nga ñakoon ci journée d'accord légui suñu la doon jema laaj sonon doon jema orienter ci type aliment yi donte na oyof na mais ba lay dess na lay touti kon orienter ñu neñu li ak li mo gënon ci walu lek bañu comme ça def comme sama mbokk sérieur yi japp na wéru koor ñew na rek lepp lañu rom rek jënd ba goudi gi suñu démé dañuy charger ba nga xamné dañuy nelaw ba sonn kon sonu jën wax na li ak li ak li par exemple tay ci walu dog gis na ni islam dafa ñu indi suñu ndog li gën ci lu ñuy dogo moy tandarma bëggon nañ nga insister ci trop ginaaw bi nga répondre lool nga wax ci tamit ngeen ci tandarma am ci doom adama comme li ma doon wax ci début bi moy phase di lek bi day dépend ci phase bi nga tollu ci boy dogo dog boy dogo dog comme nim ko waxé won nga jël sucre rapide tandarma ci sucre rapide yi lañ koy dougalé ndax bo rombé nit sax mom hypoglycémie manam mir daanu li gën réflexe bi nga wara ñu ko am en tant que secouriste wala corps médical ak même nit ku mën ci doon moy jox ko sucre té tandarma tok nga lu 12 heures de temps wala lu ko ëpp lekko naano bo dogé nga jël sucre dello wat sa organisme carburant bi nga xamantene mom la solo car tandarma dafa riche non seulement en sucre rapide mais dafa riche aussi en carbohydrate muy ndox ko ko gisee da nga nan extraordinaire la mais ndox ak carbohydrate li wutu tuti dina la dello ak poutal kess new li nga ñakoon ci journée bi vraiment don de glycémie bu extraordinaire la di nga perdre ci journée bi bo lekke juromi tandarma par exemple presque rattraper nga meun nañ wax le tiers ci li nga soxla ci journée docteur vraiment li nga wax dafa yéme xol alcorane wala nga xol l'islam sunna yo sansa daf ci jangal ne su ngeen di dog na ngeen dogé tandarma kon nak da au-delà aspect islamique bi ci nek religieux bi ci nek ko xolé amna ay bienfaits yo xamné ci côté médecine yo xamné day remplacer li doom adama solo ci mom dañ mo sansam yaangi tuddu légui ci tandarma wax ndox yo sansam néna li gën ci li di dogé moy da ngeen dogé tandarma wa illa su ngeen amul ngeen jël ndox ngeen gis na kon gis nga diiné bi dafa nek diiné bo xamné lepp lo ci chambar soko delo ci walu médecine donc ci fekkat lepp lo ci chambar soko delo ci walu science donc ci fekkat lepp lo ci chambar lu jëm ci walu lu baax ci doom adama gis ni fekkat benen bi docteur lu am solo moy xam ngeen né koor amna li ñu tuddé dog amna tuddé rer mais amna lu tuddé xëd tam yo sansam dafa ko diggal néñu dalen faral di xëd parce que lutax moy fa inna fi suhuri baraka parce que bir xëd amna ci lu ñu tuddé barké islam nak amna lu ko gissé ma bëgg la laj yow tamit en tant que docteur en tant que pharmacien ku yëngu ci walu médecine ban importance xëd bu am par rapport ak li wor xëd lu am ñëriñ la ndax ginaaw bi nga doggé ba paré par exemple nga rer bo xasse rer ba teud 3 heures de temps après sa rer rek li nga amone ci sucre ak ci lek yeb jeexna sa bir legui so naré te suba sa nga def nga waworat te xedo day melni amato réserve sa sa bir amatu dara lu ci next sa organisme ci limuy joxe say réserve lay fuiser lol motax xed bi non seulement day gën mais day xaw opposé wu tout ak dog bi parce que dog ma nga wax ni sucre rapide ngay jël mais xed bi sucre la ngay jël mburu sucre la la fat sucre lent la tiéré sama mbokk séréré fondé sucre lent la soko jëlé dina la permettre journée bi nga mëna muñ fiif lu bari ndax dina la bungé ci lu yagg ba paré hypoglycémie bi nga xamanté ñen ñu bari mom lañuy tok jéki mir ndax xif bi lolou dina ko compenser lolou motax xëd nek lu extraordinaire dina tax réduire vraiment temps de jeûne bi nga xamanté mom ngay def sa manque de sucre bi nga waron def ak yoy yëpp xëd bi dafa compenser docteur ko ñu jéxlé ci question bi dafa am ci wéru koor ñom ñaari option ñi dañuy dog rek dem julli ji ñew rer yi dañuy dem nafila para dog rer ban mo ci gën ci ñaari wé li gën moy selon nit ki ñu eug muy teud parce que digënté rer ak teud war na ma 3 heures de temps soko deful tube digestif bi du li nekkon ci estomac bi du vite da ngay teud ak mom mu def le reflux gastrique moy ñi ngay dégg ñu bari ñu naan dama am ballonnement duma résal et cetera parce que dañuy rer rek teud wala digënté rer ba teud bi du ma 3 heures de temps yow su féké da nga xamné kuy téla nelaw nga ku téla teud nga bo ndogo rek réral
di ko defé digënté réer bi ak tëdd bi au moins mo 3 heures de temps amna ño xamné ak ay nocturne lañu préré 1 heure du matin lañuy tëdd ak yoy mais nañ fexé bu ñu réré 23 heures ñoo ñu dinañ dugg ci norme bi ba légui mais li gën moy téla téla lek réer mom tél ko def mo gëkk duy wor ak ñaka wor rawati nako jere jef alhamdullilah rabbil alamin kon vraiment ñoo ngi remercier baaxa baax suñu docteur Aminata Badiane ngeen dégg li nga xamné mom la fi jox baaxé ñuko li jëm ci walu li nga xamné mom moy koor ak alimentation bi ñoo ngi dogo dor dinañ ci continuer ñaar ñet ñent ba juroom insha Allah kon mbokk yi ñu ngi di gërëm di len sante di ñaan borom santala may ñu koor jamm ak salam di wax suñu mbokk sérigne dem attention lool ci lek lu bari di baña bëgg lool li nga xam moy seen day jor kon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.